jiite Grèce Cheikh Bara Ndiaye kii nag di Mbappé nga xam ne dafa ñëwoon Real di kii mais léegi mi ngi commencé toj Mbappé moom mi ngi juddu 98. 1998. 98. waaw 20 décembre 98 moom boo doon ñëw ci moom. 20 décembre 98. Mbappé bu Real Madrid waaw 20 décembre 98. waaw d' accord. 20 décembre 98 kooku Sagittaire la. Sagittaire 98 nag xam nga ñoom. mooy atu 62. 62. 74. 74. 86. 86. 98. 98. dégg nga. ñoom ñëpp ay tigre lañ. tigre la. waaw. tigre nag ñoom ay jàmbaar la ñuy nekk. dañuy am sens. waaw. dañuy mën a am détermination. ci àdduna. ci àdduna. mais àdduna bu bari jafe-jafe la ñu am. bëri jafe-jafe. dañuy am seen àdduna moom dina bëri jafe-jafe àdduna seen dund day xaw a metti mais ñoom ragaluñ mettit bi mais boo dëkkoon boo nekkoon ak ñoom ñu nekk sa jabar wala sa doom da nga leen di yërëm parce que dañuy am ay nattu rek. mais ñoom faale wuñ loolu. noonu mooy année bi Mbappé juddu. 20 bi. mooy Sagittaire yi. ñoom dañu am wërsëgu gañe. gañe waaw. waaw am nay trophée am nay coupe du monde. dañu am wërsëgu gañe. xaalis gañe lépp. mais suñuy perte tamit dañuy jékki-jékki rek perte gu bon ba métti. yéene wu ma ko. mais fii ne ku toppoon carrière am ba mu dem bay jeex. waaw man ngaa xëy rek mu ne rës doo ko déggati. defe naa amoon nañ sóor bu tudd Karambooj. Karambooj waaw. ci bélier yi kii la bokkoon Sagittaire yi. Karambooj waaw gis nga ko day dem ca kaw mais day xëy rek. lépp li mu am lépp mën naa xëy ñàkkandoo ko. ñàkk këlëb ñàkkandoo. bu ñu xasee bay ñàkk dañuy ñàkk bu ñuy gañe dañuy gañe. loolu mooy seen. mooy seen kii. mais nag. waaw amuñu esprit groupe. amuñu esprit groupe. waaw foo leen fekk ñi leen wër dañuy xuloog ñoom. Mbappé waaw duñ jubóog nit ñi. waaw. école international waxal ñoom militaire ñoo xam Mbappé ñu ngi koy seetal fii ci Sénégal. dañuy gàtti wax. waaw. dañuy gàtti wax. duñ mënee nit ñi trop. voilà. te dañuy nekk ay nit ñu ñaaw njort aussi. waaw. waaw. ñu ñaaw njort dañ dëgër bopp. Sagittaire moo mel noonu. waaw ban ko waxee moom Pogba da ko doon liggéey ba léegi gisatuma ñu ànd. non noonu la ñuy mel ñoom. waaw. kon Mbappé léegi am na keneen.